dal leen ak jàmm ci xibaari tàggat yaram mi Sen Sports 221. dañuy dooree xibaar yi foofu la ci Europe football club bii di Manchester City gannaaw ñaari at yi nga xamante ni ñii di waa UEFA di kuréel gi ngànk football bi foofu la ci Europe daanoon nañ leen ko jamono yi wax nañu ne daani teggeeku na gannaaw appel bu yàgg bi nga xamante ni ñii di waa Manchester City defoon nañu ko jamono yi wax nañu ne daani teggeeku na wala wàññeeku na jamono yi ñi war a def rek moo di fay lu toll ci fukki millions ci xaalisu euro 10 millions d'euros daal moom la ñii di waa Manchester City war a fay UEFA waaye daal dinañu mën a jouer Ligue des Champions bi niki déwén kon ñaari at yi nga xamante ne moom lañ baanoon ñii di waa Manchester City ñu waroon a manqué Ligue des Champions bi jamono yi daani teggeeku na dinañu mën a jouer Ligue des Champions bi niki déwén gannaaw bu ñu fayee fukki millions ci xaalisu euro ñii di waa UEFA jamono yi nag wax nañu ne ñii di waa Manchester City giif nañu bu baax fi ñu teg seen bët daal mooy ni ñuy def ba compléter signature ki nga xamante ne moo di international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly gannaaw bi nga xamante ni doon na difficile ci ñoom trop ñu am ki nga xamante ne moo di Kalidou Koulibaly te joué wuñu li nga xamante ne moo di Ligue des Champions bi foofu la ci Europe jamono yi kii di xibaar yaa nga xam ne ñii di waa Manchester City pare nañu ngir sacrifier lenn ci seen joueur ngir mën a compléter signature international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly bokk na ci joueur yooyu kii ñuy wax Zinchenko di jouer ci poste latéral gauche ak ki nga xamante ne moom la ñuy wax Nicolas Otamendi di international argentin di jouer foofu la ci Manchester City jamono yi ñaari joueurs yi daal moom la ñii di waa City pare ngir sacrifier ngir mën a compléter signature international sénégalais bii di Kalidou Koulibaly gannaaw bi ñu confirmé ne dinañ mën a jouer Ligue des Champions niki déwén. ba tey ñu wéy ci xibaar yi Chelsea football club wax nañu ne pare nañu ngir jaay ki nga xamante ni moo di Ngolo Kante nekk international français toll ci ñaar fukki at ak juróom-ñeent jamono yi wax nañu ne Inter de Milan daal mooy club bi nga xamante ne pare nañu ngir jënd kii di Ngolo Kante Chelsea football club nag jamono yi pare nañu ngir bàyyi ki nga xamante ne moo di Ngolo Kante mu dem gannaaw bi nga xamante ni ay gaañu-gaañu ñu ngi koy sonal ci jamono yile te mën na mujjee ji foofu la ci Italie gannaaw bi nga xamante ne ñii di waa Inter de Milan ñu ngi intéressé wu ci international français bi le ñii di waa Bayern Munich jamono yi wax nañu ne pare nañu ngir jënd ñaari français yi nekk foofu la ca Angleterre kii ñuy wax Tëngee Ndumbele nekk ca Tottenham ak ki nga xamante ni moom la ñuy wax Timo Bakayoko nekk ci football club bii di Chelsea jamono yi wax nañu ne ñii di waa Bayern pare nañu ngir jënd ñaari français yi lee kayiti xibaar nag ñu ngi xam ne ñii di waa Tottenham li ñu bëgg mooy jotaat xaalis bi ñu defoon ci Ndumbele jamono yi daal loolu la ñuy wax ne moom la ñuy laaj ngir bàyyi ki nga xamante ne moo di international français bi mu dem Chelsea football club nag dinañu laaj lu toll ci fanweeri millions ak juróom 35 millions d'euros daal moom la ñii di waa Chelsea di laaj ngir bàyyi ki nga xamante ne moo di Timo Bakayoko fële ci FC Barcelone seen président bi ñu xamee Josep Maria Bartomeu mu ngi xam ne kii di Xavi Hernandez nekk ancien capitaine bu FC Barcelone dina mos a nekk coach foofu la ci Barça moo xam mu gaaw wala mu yéex kii di Xavi Hernandez dinañu ko soxla foofu la ci Barcelone ngir mu jiite équipe bi waaye mu ngi wéy di xam ne jamono yi fi ñu teg seen bët moo di kii di Quique Setien nga xamante ne jamono yi moo nekk entraîneur foofu la ci FC Barcelone mu continuer liggéeyam fii ba déwén ñuy soog a xool la ca kanam waaye kii di Xavi Hernandez daal mu gaaw wala mu yéex dinañu ko soxla foofu la ca FC Barcelone. fi ñuy jeexalee xibaar yi football club bii di Real Madrid gannaaw jongante gi nga xamante ne moo doxoon seen diggante ak football club bi ñuy wax Granada te ñii di waa Real daan ñaari bal ci benn jamono yi wax nañu ne ñaari poñ képp moo dox diggante Real Madrid ak champion bu Espagne. gannaaw bi nga xamante ne championnat bi des na lu toll ci 2 journées jamono yi ñaari poñ képp moom la ñuy di waa Real di ut ngir mën leen a tuddee li nga xamante ne moo di champion foofu la ca Espagne loolu ma doon tënkum xibaar yi ñu leen di wax ne rek seen i gis-gis mën ngeen ko bàyyi ci commentaire yi te bu leen fàtte abonné ci seen bii di Sen Sports 221 the best sport channel